te mu doon laaj jëm ci wàllu jënd ak jaay lu la si lislaam wax bi maanaam am ku bëgg am benn matériel par exemple léegi yow moom mu wóor nga la matériel sangam laa bëgg léegi yow nga ko waa xaaral léegi xam nga koo xam ne day jaay matériel xëy na yaa ngeen liggéey wala liggéeyu leen daal wala yàgg na laa jaay nga woo kooku ne la matériel bi par exemple 5000 lay jar léegi yow nga woo ko la teg ko ci comme maanaam nga ne ko 7000 la jar wala 6000 wala 8000 bu ko defee moom yow nga dem daal di koy jël lee teg sa poos loolu laa bëggoon xam lan la ci lislaam wax waaw loolu la ci lislaam wax daal laa bëggoon ñu leeral ma ko bu baax incha allah. bismillahi irrahmani irrahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim wa allamaka ma lam takun taalam wa kana fadlullahi alayka azima. xam naa ñu jëm rek ci laaji sëñ Basiru yi ginnaaw ñoo ngi doon teewlu sëriñ si pour ñu gindi ñu ci te daa mel ni boobu tey dégg wuñ leen ñu jéem ci rek buñ ñëwee yeggale. xam naa laaj bu njëkk bi li sëñ Bas di wax ni ki nga xam ne daa bëgg ab matériel ñëw wax la ko yow nga dem laajte di matériel bi ñu ne la télé bii kat 5000 lay jar yow nga ñëw ne ko télé bi 25000 lay jar encaissé 25000 am dem jox borom télé bi 5000 20000 nga door sa down nga door sa poste avancé déedéet loolu dafa xaram de l'islam nanguwul loolu l'islam kay lim xam mooy bu la neexee yow jaaykat bi nga dem jëndee téeméer nga jëndee 500 francs bu la neexee nga dem jaay di 45000 jëndee téeméer jaayee 45000 loolu sa matériel la yow yaa ko dem jëndi bu la neexee boo ñëwee nga jaayee la nga bëgg a jaayee mais comme façon bii mu laaj loolu daganul. loolu moo nekk comme li nekk di xew ay marché caaro yi ak boo demee Dakar yenn marché yi Sandaga ak yooyu mooy gars yi di toog ci buntu marché yi bu ñëwee rek gis la dogaale la loo bëgg nga leen man ab saak laa bëgg ñu ne la toogal ma ñëw dugg ci biir magasin yi. laaj borom saak bi saak bee ñaata lay jar ñu ne la saak bi 2000 bee nangam nga dem gàddu saak ba indi nawaa ji saak bi 4000 lay jar mu jox la 4000 nga jël 2000 francs def sa poche dem jox borom magasin bi 2000 dégg nga loolu dafa xaraam loolu du noonu maanaam day dugg ci xeetu riba yi. xam nga riba dafa am ay façon yu bari am na ribal fadl am na ribal nasi'a am naa yooyu mën na fee bañ a xaj moo tax ndax yaatu gi waaye loolu daal ci kaw gàttal comme lii mu laaj nii maanaam xaraamu dafa xaraam. l'islam moom li mu xam mooy nga jëndee 1000 francs bu la neexee ñëw jaayee 5000 ba 6000 moo tax affaire njaay ak jënd xaw a compliqué moo tax charia dañ lay wax naan nit ki bala doon jóg naan day dem di defi commerce daa waroon a jàng buntu bi jàngale ci wàllu njaay ni ko l'islam gisee ak riba yeeg yëpp ba pare doog a dem di jaay. xam naa loolu moom commerce santé rawatina ñu nekk ci biir groupe bi ñu bàyyi ko xel bu baax wala daara ji kay laa bëgg a wax jaajëf xëy na ñu ñëw ci beneen bi incha allahu taala.